rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ginnaaw ba ñu màggalee Kazu Rajab ba pare xam ne di leen siyaar di leen balaw tey nag soo gisee nii tey ñoo ngi Napoli ñu déplacé wu xam nga am suñu benn gaan boo xam si ne dañ ko war a jël nii wax ak moom mu expliqué ñu lan moo xew Italia fii ne comme ça ni ko doon defee rek ci liggéey bu si nekk waaw tabarakallahu kon nag tey moom gaan bàyyi leen tuuti si kanam tuuti ma digtal leen ko ngeen diglu li mu wax naka la fay demee mais maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp comme li may saa su nekk bu leen fàtte abonné waaw kon ñu dem seetaan ko ñëwaat ngeen ma gën a xam. Mamalaay. waaleykum salaam. siyaara naa la naka yi tey. jàmm rek maa ngi lay delloo siyaar. dama la bëggoon a laaj quoi ñaari question rek gaan naka nga gisee comme étranger yi nekk fii nii Italie fii nii. étranger yi nekk moom vraiment fii métti na trop. trop métti na trop jamono ji ñu toll nii dafa métti trop sax. xam naa benn instant da nga xaw a presse quoi du ma la téye temps bi lu yàgg li ma la bëgg a laaj rek mooy gars yi naka la ñuy def pour affaire de kayit bi pour ñu am ko quoi. gis nga wax nga dëgg dama bëgg a génn nii quoi mais mën naa la wax tuuti quoi. parce que instant bi nii pour am sa papier dafa jafe lool. parce que man maa ngi fii at ak lu teg ba léegi dégguma si dara samay mbiru papier samay moromay fi ñu ngi fii. xoolal waa suura sax demuñu fa wala 6 mois sax amuñu ko. mais loolu noonu naka lay demee noonu quoi. ñun daal ñu ngi si loxo nit ñi duñu wax lu leer duñu wax lu am quoi. yow daal da ngay tëdd boo xëyee ñu la defal li defal doo xam sa lu duñu wax lu leer quoi. mais gars yi ñoom naka la ñuy dundee ci camp bi affaire de lekk beeg ñoom si yooyu noonu fa taajo noonu moom camp moom doo des fois lu ñuy togg sa kenn nit mënu koo lekk mënu koo dugal sa biir moom. mooy lekk bi ne ma leen ni wan ni waaw ma ne gis nga lekk bi moo nekk noonu gis nga lii fruit la quoi fruit lii pomme la lii ay gisoo lii spaghetti la gis nga lii mooy spaghetti bi gis nga ko affaire boobu noonu lay àndal lii nii xam nga lii kenn mënu ko. loolu la ñuy togg bi dañu bugguñu africain xamuñu ko. loolu lañ lay toggal te ñu mënuñu koo lekk. dañ koy tuur chaque jour. lan mooy suñu fort fii nii comme benn instant nii waa lan moo tax gars yi ñoom mënuñoo dem fële Kasuro pour ñu déclarer seen bopp quoi. fii gars yi amuñu fi doole. fii tam parce que fii mel ni Afrique fu la nekk nga génn naan da ngay ñaxtu loolu amul fii. fii par ordre la boo xamul ordre yi mënoo dem fenn amoo papier amoo dara mënoo def dara ndax faa nga nekk si ginnaaw nit ñi. di lay guider quoi. mais kon benn instant nii gars yi ñuy yaakamte di dugg fii nii ak soo li ñuy foog fii nii ak wala li ñuy gis nii moo tax pour naka la wala nu fa taajo noonu daal expliqué man de su ma sañoon ku ma déggal moom bu yeboo da nga def tànk quoi boo amee looy jëfal boo amee looy liggéey Sénégal la bu wala Gambie yaa xam fi nga nekk da nga góorgóorlu nekk sa liggéey bi quoi moo gën quoi mais yor sa magasin jaay sa magasin ma jël xaalis nga da ngay jaar yoonu suuf doxut quoi doxut jamono bi toll ok mais benn instant nii gars yi ñoom naka la ñuy def pour dem commission quoi affaire de commission bi nu mu fay taajo noonu commission mi ngi noonu da ngay ñëw boo ñëwee nga toog ba 5 mois 6 mois 8 mois ñu soog laa jox date commission xam nga ñoom sax dañuy dox di un an lu teg soog laa woo nga dem commission ba pare ñu boole ci négatif mais commission bi nu muy demee quoi comme gars yi ñoom xam nga pour da ngay dem wax sa problème wala nu mu fa taajo waaw wax sa histoire maanaam lu nga jógee sa réew ñëw fii nii loolu ngay wax bu ñu la gëmee nag tuuti ñu dimbale jox la papier bu ñu la gëmul tamit mooy loolu ñu négatif mais sa message bi ngay lancé gars yi naka la xam naa ma bàyyi la après xam nga rek mooy loolu dama presse dama xaw yàkkamti quoi li may wax gars yi mooy ñu bëgg a ñëw fii dañ def ndànk Europe bi jarul yàkkamti parce que lu fi nekk ñun xam nañ ko bu baax a baax ak gars yi fi nekk nañ góorgóorlu parce que mbiri papier dafa métti lool te liggéey amut waaw loolu laa mën a am pour wax ko gars yi quoi merci beaucoup kon jaajëfal naa la saa su nekk gis naa li nga wax sa message am na solo trop waaw fa tabarakallah di wax ne rek yéen tamit yéen nga ko gisandoo noonu la fa demee Europe fii gars yi ñu ngi yaaxante pour dugg fii nii wante dugg fi daal yombul daal xam nga waaw ni mu koy yaakaare daal ak ni mu amee daal xam nga du ñu benn kon nag gaan sama gars yi ngeen xamee ko noonu xam nga Bambalay loolu la wax mais benn instant yi xam nga bu leen di gis rek comme gars yi xam nga ni ñu nekkee fii nii di photo di dugal si net bi wala ay vidéo wala affaire yu seet yooyu ni ngeen naan fii moom gaan mooy la ba tax ngeen def naka sudul noonu gaan xam nga ëllëg tamit dañ koy réccu quoi parce que xam nga comme li mu wax rek fii moom comme tax nga jaay sa magasin ñëw fii nii tamit dañ ko réccu quoi parce que xam nga fii moom gaan waaw mooy loolu quoi li fi nekk daal xam nga ñun ñëpp xam nañ quoi yaa ma gën a xam kon nag fa tabarakallah kon gaan kon ñu xamee ko noonu rek nga xam ne daal fii daal gaan bii bi daal mooy noonu quoi yéen ma gën a xam nga waaw kooku moom nekk na fii nii ay 1 an xam nga sinon gars yi xam nga dem commission gars yi jox la négatif xam nga mooy loolu ci comme ni nga ko waxee rek kayit bi yombul quoi kayit bi yombul xam nga
da ngay dem commission nga wax sa problème peut-être gars yi jox la peut-être gars yi du la jox tamit xam nga loolu mooy loolu daal yéen a ma gën a xam nga kon daal benn instant ni daal gaan li mu fi wax daal moom moo fi nekk sinon nag ñun nag moom soo waxee ñu ne sa waay yow da ngay kii ak affaire yooyu da nga soxor ak ba ñu ñëw ak affaire yooyu noonu xam nga loolu la ñuy yàqee dara Modou yi ko wax ñu ne la kii dafa soxor quoi kii dafa bañ gars yi ñëw affaire yooyu fekk demoo fa noonu yàlla xam na ne yow lu baax rek yow waxee ñu ne gaan yow da nga xam nga da nga waaye deg affaire yooyu noonu quoi xam nga mais noonu la fay taajoo li nga expliqué lan lépp xam nga noonu la fa demee mais suma gars yi man moom fii laa leen tàggu ba nekk si vidéo di gërëm suma gars yi ñëpp di wax ne nag man nag accepté naa ay critique nag xam nga ragaluma critique quoi waaw ku bëgg critique tamit mën nga ko bind ci suuf waaw wante en tout cas ñiy critique tamit dañu critique wante ma daal xam nga maa ngi bégg daal suma gars yi nga xam ne ñoom ñoo ngi may félicité xam nga ku ci mel ne suma tooma Ousmane Sylla kaw xam nga fa ci Arabie Saoudi ak Ousmane Diouf Dakar xam nga ak Ousmane Ndiaye xam nga di bëgg suma gars yi daal ñoom Bambalaay Abib Sylla Baye Modou jàng mu baay siyaar naa la maagal la gars ba xam nga waaw tey moom du ma la fàtte xam nga ñoom Babacar Dramé xam nga Diallo xam nga ñoom ñëpp xam nga ay Maxwell yooyu noonu xam nga waaw di wax big respect for you my grand xam nga mais am live yu mais xam naa ne ba nag si vidéo rek xam nga suma gars yi daal yéen a gën a xam Diine Diop fàttewuma la bii nag maa ngi koy may suma waa groupe Noorul Muniru xam nga seen jiit Ababacar Lo xam nga ak suma benn xarit bu fa nekk ak Gumba Ndiaye ca Mourtani waaw di ko may waa Noorul Muniru daal ñoom laa may vidéo bii ni incha allah waaw di wax ne nag